بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen ni yéen ñëpp di leen ziara macha allah di continuer yéen tey ci suñu jàng bi nga xam ne moom la ñuy jàng téere boobu di kaaraange jullit bi di leen wax ngeen di wéy di abonné incha allahu. tey nag ñuy jàng al-dhikru inda al-xuruji min al-manzil mooy suñu juróom benn leçon. mooy li yonent bi wax ne képp kuy génn ci kër moo xam këram la moo xam du këram dugg na ci kër bay génn rek na ñaan gi, surtout bu fekkee sax nag moom dafa nekk boroom kër ga. yonent bi nee na booy génn na nga ñaan gi muy bëgg a wax. ñaan gi mooy bismillahi tawakkaltu ala allahi wala hawla wala quwwata illa billah. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy génn këram na wax ne bismillah, na daal di wax ne bismillahi, maa ngi tàmbale sama wax ak sama jëf yépp ci tur yàlla. maanaam na daal di wax bismillah daal, waaw parce que nag kullu amrin di baalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa abtar, comme neen ko waxee woon. bépp mbir bu am solo tàmbale woon ko bismillah daal mbir mu ñàkk barke la. na wax bismillahi tawakkaltu ala allahi, man daal wakkiilu naa ci yàlla, jël naa samay mbir yépp wakkiil ko ci moom. li ci des nag mooy sabablu rek laay def, waaye nag damay bàyyi ak samay mbir yépp yàlla. wala hawla wala quwwata illa billahi. wala hawla, déet pexe, wala quwwata déet kattan illa billahi, ndere mu nekk ci yàlla. maanaam man daal samay mbir yàlla donga ko mën a wëlbati, waaye it yàlla dong moo nga xam ne nii moom moo ci am kattan. yàlla rek am kattan, moo am kattanu soppandiku ci mbir wëlbati ko nu mu ko neexee, defee ko nu mu ko neexee. kon kuy génn ci këram na wax loolu, na wax bismillahi, man daal wakkilu naa ci yàlla mi nga xam ne moom dong moo mën a wëlbati suñuy mbir, moom dong mooy ki nga xam ne nii moom moo am kattan. ñaareel bi mooy wala mu wax ne allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alay. ñaareel bi mooy yonent yàlla Muhammad ne na kuy génn këram ñaan gi na ko wax mooy allahumma yow yàlla inni naka man sa jàmbu xeebu bii a'udhu bika maa ngi muslu ci yow an adilla ma réeral kenn, maanaam génn gi may génn sama biir kër jëm feneen maa ngi muslu ci yow yàlla ma réeral ci kenn, aw udalla wala ñu réeral ma. maa ngi muslu ci yow ma réeral kenn ba jàddloo ko yoon wi, waaye it maa ngi muslu ci yow nag keneen di ma réeral ba jàddloo ma yoon. aw azilla, maa ngi muslu ci yow ñu ma taraxiisal kenn ba mu jàdd ci yoon wi, maa ngi muslu ci yow taraxiisal keneen. aw uzalla wala ñu taraxiisal ma. aw azlima wala ma tooñ, aw uzlama wala ñu tooñ ma. aw ajhala wala ma réeral, aw yujhala alayya wala ñu réeral ma. wala sax mooy wala maanaam ma réer ba def lu may xeebuloo lu ma wurtoon a def, wala nag ñu réeree ma ba def ma lu ma wurt a def. kon yooyu ñaari ñaan la yoo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo digle ne képp kuy génn këram nag bu ko mënee na ko def. ñaan yu baax a baax la, ndax ku ko defit nag ñaan ko wakkilu sa bopp ci yàlla dina la wuutu ci sa kër ba lépp loo doon bañ
incha allahu du fa am. kon loolu mooy li nga xam ne ni moo suñu leçon tey bi di juróom benn leçon bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.